asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaare ñu ñëwaat ak yéen ci naafila bis bi di 18e nuit maanaam guddik fukkeel gi ak juróom-ñett naafila tey mi ngi nekk 10 rakaxa di juróomi sëlmal maanaam fukki rakaxa raka bu ci nekk fatiha benn yoon sabbixisma rabbikal a'la benn yoon qul yaa ayyuhal kaafiruuna benn yoon qul huwallaahu ahad benn yoon naafila 18e nuit guddik fukkeel gi ak juróom-ñett mi ngi nekk juróomi sëlmal di 10 raka bu ci nekk fatiha benn yoon sabbihisma rabbikal a'la benn yoon qul yaa ayyuhal kaafiruuna benn yoon qul huwallaahu ahad benn yoon wax nañ ni képp ku ko def di nga mel ni ku jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at araf bu ne dina la ci tabaxal pale bu mag ca aljanna suñ boroom dina la bindal tiyaaba ju bari joo xam ni moom rek mooy xam ni mu toll te di nga mel ni ku aj màkka téeméeri yoon wàcce kaamil téeméeri yoon umra téeméeri yoon naafila yi ñu ngi koy jëlee ci téere Sëñ Suhaybu Mbàkke bi tudd Xuratul Ayni ku si bëgg yeneen leeral nag description vidéo bi dinañ ci def lien Telegram pour nga mën a am téere boobu kon ñu leen sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal koor jàmm jërë ngeen jëf